أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامهما ميزاك أحمد التجاني jàpp am na ngantal sangu bu fekkee sangoo ko war loolu la borom xam-xam yi yaxal borom xam-xam yi yéegal ci ñàkk ndox ay yeneen situation yoo xamante ni dañ koy jàppee ne moom ak situation ñàkk ndox benn la situation yooyu bokk na ca ndox ma fa mu nekk sori na luy toll ni ñaari mil bi maanaa juróom-ñetti téeméeri jéego soo koy natt ci par mètre bu fekkee distance bi toll na noona ngir teggil la coona islaam nee na jàppal na yow amoo ndox waaye ngir teggil la coona moo tax kon bu fekkee am na yeneen jumtukaay yu yees yoo xamante ni mën naa tax coono googu waroon na am dootu am boobaa atte boobu dafay daal di teggeeku wala boog dafay nekk loo xamante ni man ngaa jëfandikoo jumtukaay yooyu ngir ut ndox moom donte sori na ndiki jumtukaay xarale yu yees yi loolu nag terewut ne soo jëfandikoo wut jumtukaay yooyu tamit tiim islam yeddu la ndax occasion buñ mayee la ba pare kon boobu situation la ci situation yi nga xamante ne dañ koy jàppee ne moom ndox amu fi daanaka beneen situation boo xamante ni borom xam-xam yi jàpp nañ ne bu présenté woo dafa mel ni ndox amu fi mooy ndox ma nga war a jàppoo njëg la yëkkatiku njëg la yëkkatiku gina seer lay ndox di jar masalan bu fekkee ne benn poti ndox masalan 10 francs lay jar ñàkk ndox moom tax ñu bëgg laa exploiter jaayee la ko 50 francs ci poti ndox boobu boobaa islam bañ gum bañ exploiter situation yi tax na mu ne dafa mel ni ndox amut loolu nekk njàngat mu am solo islam dafa bañ exploiter situation looloo tax mu xaraamal riba riba mooy da nga xaalis bu des nga tëj ko sa morom ñëw soxla ko nga ne ko danaa la ko lebal waaye danga ma ciy tegal intérêt danga ma ciy tegal xaalis 100 francs yi nekk nga tegal ma ci dërëm islam bañ loolu ndax exploiter bu ci nekk ci exploiter aajooy jàmbur moo tax ndox bu fekkee amoo ndox waaye waajee moo am ndox moo am guttam ndoxam bu ko exploiter situation bi di jaayee poti ndox bu nekk 100 francs masalan te jarut loolu ci réew mi bàyyi ko fa nga dem nga tiim nga julli islam may na la occasion boobu kon islam diineeg yomb la diineeg principe la diineeg valeur kon bul jaay sa principe bul jaay sa valeur ngir poti ndox boo xamante ne nii ndax buggu jàpp rek islam teggil na la ko yàgg na kon islam diineey jaamu yàlla la ak diineey jikko faw ñaar yooyu dañuy ànd waaw bul bugg a jaamu yàlla ba salfaañe jikko yi nga xamante mooy islam di jàngale kon ñaareelu situation bi nga xamante ni bu présenté woo day mel ndox amut ñu bugg a am ndox mi su lu ëpp njëgam mel na ni ndox amut ñetteeli situation bi nga xamante ni dafay mel ni ndox amut mooy bu fekkee ne ndox mi dafa nekk ci teen wala lu ñu doog teen waaye amoo jumtukaay boo ko jukkee amoo jumtukaay boo ko jukkee wala amoo pexe boo defee ndox mi mën a agsi ci yow boobaa ngir coono gu nekk ci jéem a bijji ndox mi islaam wàcceel na la coono goog nga nar caa def comme que ndox mi soo nga war a am soo kaa mën a jukki ci teen bi wala dafa war a am caabi nga ñëw fekk caabi ja nekku fi wala code nga ñëw fekk code bi ko ko yor nekku fi kooku dafay mel ni
ndox amut danga fay bàyyi ndox ma nga dem nga daal di tiim kon ñetti situation ngi noona bu ci nekk rek dafay mel ni ndox nekku fa muy lan bu soree luy ëpp juróom-ñett téeméeru jéego ñaareel bi bu fekkee ne ndox mi danga koy am ci lu ëpp njëgam ñetteel bi bu fekkee ne ndox mi la ka war a indi jàppandiwut boobaa bàyyi ko fa nga tiim day mel ni amoo ndox kon loolu ay situation la bu aju ci benn situation bu njëkk bi mooy ñàkk ndox wax naa lañ ndox bu ñàkkee rek te yow jàpp waroon la walla sangu waroon la danga fay bàyyi ndox ma walla boog dangay dem jëfandikoo tiim ngir mën a julli ak jaamu yàlla yu mel noonu ñaareel bi luy tax tiim war mukallaf bi walla boog li tax mukallaf bi nga xamante ni jàpp ko war walla sangu li tax mu mën a jëfandikoo tiim bokk na ci mu ñàkka am kàttani jëfandikoo ndox mi ndox maa ngi fi gaa ndox mi mu ngi fi présenté wu na waaye problème bi mooy yow amoo capacité walla yow amoo kàttan ngir mën a jëfandikoo ndox mooma li tax amoo kàttan jëfandikoo ko parce que mën naa am danga feebar walla mën naa am dafa am gàllankoor bu dox sa diggante ak ndox mi boobaa dañuy jàpp ne amoo kàttan jëfandikoo ndox mi luy tegtal ne ñàkka am kàttan jëfandikoo ndox dafay tax tiim dagan jaabir ibnu abdallah saxaaba la ci xadiis bu abu daawuda solo daf ne benn bés dañoo génnoon di tukki am ci benn waaye ci ñun koo xamante nii dañ kaa jam xeer bi dal ci bopp bi daal di koy xaañ ba ko defee mu laaj ñam àndaloon ndax est-ce que am ngeen ngànt ndax est-ce que amal ngeen ma rux sa njàppandal ma mën a jëfandikoo tiim ñum àndaloon ne ko ah ñun de gisaluñ la benn occasion pour nga mën a tiim feeg yaa ngi mën a jëfandikoo ndox mi daal gisaluñ la occasion waaw moom mu dégg waxi gaayam yooya dem daal di sangu ba mu sangoo ndox ma dugg ci bopp ba mu daal di dee mu faatu bañ dellusee ñu xibaar situation boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi bañ ko waxee situation boobu mu wax ju diis ne ñoom de ñoo ko rey yal na leen yàlla rey ñoo ko rey yal na leen yàlla rey li tax ba ngeen xamulee làcce woo leen ndax saafaraab réer de mooy làcce li tax bañ xamulee làcce wuñ ndax saafara réer mooy làcce yonent bi ne doon na ko doy rek mu tiim bu tiimoon rek doy na ko mu remplacer sanguma walla sax mu jël ab band taf ko ci góom ba daa di koy masaa la des ci yaram wa mu sooti sa sangoo mu sangu la des ci yaram wa kon yonent bi indi leen ñaari solution ne bu tiimoon rek doy na mën naa remplacer sanguma walla sax mu band bopp ba daa di masaa ci kaw band ba bu sa tollee ci bopp ba tooyal loxoom masaa ci bopp ba rek bu ko defee la yaram bi nga xamante nii nag mën na laal ndox mu daal di koy sang bu ko noonu loolu doy na ko waaye ñàkk xam gu ñàkk xam tax na ñu ne ko faw da ngay sangu ba mu sangoo mu daal di faatu moo tax yonent bi ne yàlla na leen yàlla rey ñoom ñoo ko rey kon loolu day tegtal ne kon saa buñ mënta jëfandikoo ndox rek kon lay nekk farata ci ñun mooy tiim am ay yeneen situation yoo xamante ne nii boroom xam-xam yi jàpp nañ ne ñàkk a mën a jëfandikoo ndox la kon situation yi ma lay wax saa bu présenté woo rek jàppal ne yow mënoo jëfandikoo ndox tiim mooy sa farata
bu si njëkk mooy aji feebar joo xamante ne nii bu jëfandikoo ndox mi feebaram bi dana yéex a wér. dafa feebar bi du supporter ndox, soit bu laalee ndox mi feebar bi dootu gaaw wér, boobaa dañ naan ko laal ndox wàcc na la, tiim mooy sa jaamu yàlla. wala sax bu laalee ndox mi feebar bi dafay yokk, feebar bi dafay yokk, boobaa tamit dañ naan ko yow da nga feebar mënoo jëfandikoo ndox, debal nga tiim. wala sax bu laalee ndox feebar bi sax da koy rey far, kooku kon du rey boppam ndax jaamu yàlla ci jàpp wala sangu, dafay teg loola dem jëfandikoo suuf, tiim, daal di jaamu yàlla. kon képp koo xamante nii da ngaa feebar bi supporté wul ndox ak nu mu ko mënta ñàkkaa supporté, soit soo ko laalee sa feebar day yokk, wala feebar bi day yéex a wér, wala feebar bi sax dafay jaar rey la fa, yow jàpp duhatu sa jaamu yàlla, sangu duhatu sa jaamu yàlla, tiim mooy sa jaamu yàlla. naka noon ku wér koo xamante ni wér na gaa, waaye nag docteur yi xibaar nañ ko ne yow de sa situation bi nga nekk de boo laalee ndox danga ci jëlee feebarut, waaye buy laal ndox mi rek dana ci jëlee ab feebar, kooku dañ koy wàcceel laal ndox, farataam di tiim. kon bokk na ci ñàkkaa mën a jëfandikoo ndox mi jural la feebar, wala ndox mi di yokku sa feebar, wala ndox mi di la faat wala di la halak. kon loolu situation boobu présenté woo yow mënoo jëfandikoo ndox. bokk na tamit ci ñàkkaa mën a jëfandikoo ndox aji feebar joo xam ne nii gaa mën na laal ndox, waaye nag xaj na moom mënut àgg ci ndox mi, faw dafay laaj ku ko jottali ndox mi, faw dafay laaj ku ko jottali ndox mi, waaye kooku war ko jottali ndox mi amut, nekku fa. malaat boobu nga xamante ne nii mënut àgg ci ndox mi ndax ku ko war a jox nekku fa wala amut, kooku dañ koy wàcceel ndox moomu, donte ndox maa ngi présenté wu waaye nag mënu caa àgg, kooku tiim mooy doon jaamu yàlla. donte sax bu nekkee ne am na ku ko jottali, waaye kooku di ko jottali da koy exploité, bi maanaam da koy laaj xaalis boo xamante ni moo ëpp njógu ndox ma, borom xam-xam yi nee nañ kooku na mel ni amul ku ko jottali. mooy principe bu ma la wax léegi, islam dafa bañ exploité situation. foo xamante mën nga faa def ndimbal sa mbokk, defal ko ko ndimbal, waaye nga war kaa jotte nga xam ne kii dafa soxla ndox mi rek tax nga ne ko jox ma nangam, te loolu nga koy laaj moo ëpp xiimaay ndox mi, borom xam-xam yi nee na bu ko neexee bu ko fay ndox ma, du ko fay loola, na jàpp ne amul ku ko jottali rek mu daal di tiim, daal di julli. beneen bi ci ñàkkaa mën a jëfandikoo ndox mooy nga soxla njëg la, wala boog nga soxla ndox mi ci jëfandikoo bu mënta ñàkk. masalan yow yaa ngee ndox moo xamante ni mën na jàpp, waaye yaa ngi ci yooni tukki boo xamante ni ndox mii rek nga yaakaar, soo ko jàppoo mar dikkal la, soo mar da nga dee ak mar wala da nga sonn ci yoon wi. islam ci yomb gi dëppoo nature doomi aadama, mu wàcceel ko loola ne ko ndox moom ngel la bu ko jàppoo, waaye jël ko nga conserver ko ngir boo ko soxlaa naan ko, ndax dund moo gën a yey ci ngay jaamu yàlla, rawatina bu fekkee am na loolu lu ko mën a remplacer. kon bu fekkee da ngaa nekk ci yoon amando benn ndox moo xamante ne rek moom nga yaakaara naan, wala sax oto nga yore far nga dem ci yoon wi sangu dab la,
te li nga war a sangoo moom nga war a def si oto bi ndax oto bi bu amul ndox du daw dafa yàqu boobaa nga loru si yoon wi islaam ne la ndox moomu dencal ko oto bi ba mu soxla ko nga def ko si ngir mën a mottali sa yoon waaye bu ko sangoo sa yoon wi di am jafe-jafe moo tax alhamdulillah ala ni'mati islam ñu sant yàlla saa su nekk si xéewali islam ndax ñu jiiti woon diine yu ñu jiiti woon amuñu woon yomb-yomb yi kon lii yëpp baaxee ko ñu yàlla baaxe la ñun xeeti yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla julli te sëlmal si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa su nekk kon boobu situation boobu dañ koy jàppee situation ku mënta jëfandikoo ndox ndax de boo ko jëfandikoo loot dana la ca fekk bokk na ci tamit danga ragal ne ndox mi boo demee di ko sàkku si yoon wi de am na lu nekk si yoon wi loo xamante ni mën na laa lor suwaat dafa am gar yu nekk si yoon wi yoo xamante ni boo traversé foofu nga war a jaar uti ndox danañ la song ni ki rab yi nga xamante dañuy lore buñ nekkee si yoon wi bu la ndox ma jaral rab yi songu la rab yi buñ la songee du baax si yow kon boo islaam may na la nga muñandiku ba rab ya dem bu fekkee ne wóoru na ne rab ya danañ dem nga tiim nga daal di julli naka noonu tamit bu fekkee ne agresseur wala sàcc yi ñoo nekk si yoon yi te ku fa romb ñu jël sa alal boobaa da ngay tiim alal ja nag na muy toll pour nga man almuhim alal ji nga yore nga ragal sàcc yi wala agresseur jël ko na ëpp xiimaay ndox ma rek na ëpp xiimaay ndox ma rek gis nga islaam mbiram nu mu yombee alal ji nu mënta toll na ëpp xiimaay ndox ma rek fekk ragal nga sàcc yi agresseur jël ko rek bu mu la jaral ngay àgg sa ndox ma demal nga tiim nga jaamu yàlla kon lii dafay wane ne islaam diineeg nite la islaam diineeg yombal la kenn warul jafeel si diine lislaam rawatina bu fekkee ne ay texte ñoo ñëw tënk ko kon lii mooy ñaareelu wala lenn si ñaareeli cas yi nga xamante ni situation yi nga xamante ni bu amee dañuy jàpp ne nit ki mënut jëfandikoo ndox mooy bu fekkee ne daa feebar wala boog bu jëfandikoo ndox mi dana feebar wala feebar bi du gaaw wér wala feebar bi dana yokku dañuy jàpp ne mënut jëfandikoo ndox mi wala boog ndox mi mu soxla ko si tukkeem du jëfandikoo ndox mi dafay tiim wala sax mu ragal ne bu demee di uti ndox mi am na ay rab yuy lore yu fa nekk danañ ko lor wala sax am na agresseur wala sàcc yoo xamante ne ñu ngi fa buñ demee dinañ jël alalam alal ja bu ëppee xiimaay ndox mi rek na tiim daal di xam ne islaam moo ko yombalal kon defe naa heure bi jot na mën nañoo taxawandi foofu ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla may dégg ak topp yàlla déggloo ñu suñ diine nangu ñu suñu jaamu yàlla lu ñu wax muy sawaab njub si yàlla la yàlla nañu ko yàlla boole lépp lu ñu wax muy njumte si seytaane la yàlla nañu ko yàlla jéggal wa ma zalika ala allahi bi aziz wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam aballahu an asum ila ghayri shaykhina imamihuma mizaka ahmad tijani